sama doom bu jigéen la dañ kaa may jëkkër ji ba muy waaji sëy léegi am naa moom benn doom mu ñëw Dakar gi di liggéey léegi moom bi mu ñëwee Dakar di liggéey nekkate man li ma nekk suñu dëkk yëpp moom topp na benn ñag ba mu jéggi naa gi ñag bi ëmbal ko ci kaw sëy bi ci kaw sëy bi moom xale bu jigéen bi moo topp ñag bi moom xale bu jigéen bi moo topp ñag bi ba ñag bi ëmbal ko jëkkër ji xam na ne ñag bi da koo ëmbal ginnaaw si gi après ci la jëkkër ji xamee ne moom ñag bi da koo ëmbal léegi moom bi mu ñibbisee noonu mais jëkkër ji nu mu ko xamee du ñoo ngi woon ci biir sëy bi nan la xamee ne jurul doom ji waaw parce que dafa amoon ak jëkkër ji problème ba mu jéggi naa gi mu ne moom bëggatul sëy bi mosuta bëgg dañ koo forcé maye ko xam nga loolu waxee ko kii rek ku nar a bañ la mais xam nga boo bañee tamit boo bëggul yow mënoo fexe ba am ak boromam doom mais après loolu bi nga xamee tamit ñun ñi nga xam ne ñoo ay kilifaam yëg nañ ne moom ëmb na léegi bàyyam maye moom moo jël dem ci jëkkër ji parce que moom dafa jàng moom moo dem ci jëkkër ji expliqué ko ne ko sa jabarkat am ndog dal na ko dafa ëmb te keneen léegi jëkkër ji moom suñu mbokk la après moom mu ne moom léegi soxlaatul jabaram mais alalam la soxla. li mu defoon ci moom mu ne nañ ko delloo. waaw li mu defoon ci moom. moom ndax mën na ko delloo li mu jël ci moom. waaw loolu moo ma jaaxal parce que dem na am ak moom doom ba pare. mais loolu yëpp après ma ne moom xëy na mère moo tax mu wax ko. te tamit comme jabaram moo ko tooñ ndax xëy na dem na ba am ak keneen doom. te moom xoolu ci lii comme moom nañ bu fekkee loolu la daal nañu liggéey alalam rek mënu koo bàyyi mbaatam na liggéey alalam mu delloo ko. léegi fu mu toll nii fasewu ko léegi moom xale bi jigéen bi am na doom ba pare sama doom ji am na doom ba pare doom bu góor ak ñag bi. léegi ana ñag bi ak moom. ñag bi ak moom ñu ngi luye fii nii dëkk fi. léegi ñoom ñaar dëkk nii. ñoom ñaar ñoo dëkk benn néeg soxna si man ma sonn ci bu bëgg a dee papaam mënu ci dara man mënuma ci dara même papa. mais yéen wax ngeen ak seen doom moo ngeen ko yedd ko wax ko. xool nañu ko yedd nañ ko guddi man mere naa ko lu mat juróom benn weer. waaw avant muy am doom ngir bëgg mu jóge fa. ñëw fekk si ma mu bañ. léegi man kon ci ëmb bi yëpp moo ñeg baa dëkk. lépp moo ñeg bi ba ni mu am doom. ba tey moo ñeg bi. ba fii mu nekk ni ma la koy wax xale bi weer bi mu juddoo woon léegi mu del si léegi mu amat ñoom ñaar ñoo dëkk. léegi nag mënuma ci dara. xanaa tayu ko moom. man loolu lañ ma wax parce que fu mu sëriñ bu ma dem dañ ma naan tayu ko. léegi jëkkër ji xam na loolu lépp mais nangu ko may baatam. jëkkër ji nangu koo may baatam moom dipp mu ëmb ba ni mu am doom man tegantewul ak jëkkër ji bët man tegantewu ma ak jëkkër ji bët. diggantewu leen benn yoon. waaw ñi nga xam ne ñoo doon dox ngoro gi ñoom ñooy ñëw di dem di ñëw. kon moom fase beeg ñàkk fase bi daal yëgalu ko boppam yëgalu ko yaramam. déedéet yëgalu ko yaramam. te yéen yaa ngi dem di ko seeti foofu noonu ca kër ga di wax ak moom. man dama koo gedd fii mu nekk dematuma fa parce que nee naa ko yow nga bàyyil kii mu ne ma su ma ko naree bàyyi ma bàyyi la yaag sama papa moo ma ko gënal. moom loolu xale bu jigéen bi ñaata at la am. xale bu jigéen bi war na am ay ñaar fukki at ak juróom parce que 93 laa bëgg a wax. xam nga kooku du xale. du xale 93 la judd. magum jëmm la. léegi mu rek moom la neex. waaw man nag mënuluma ko dara mënuma koo dóor te man bu fekkonte ne man dama am càmmeñ lu ma bokkal ndey ak baay xëy na moom dina ci jéem ay pexe. yow dimbal nga bëgg ku la dimbali tàqale la ak ñett boobu mu dëkk. moo daan liggéey ñëw di ma dimbali bu dee mu yóbbante ma dëkk ba ma nekk ak papaam ak ay rakkam ñaar rakkam yi ku góor gi ak ku jigéen ki moom moo leen daan fayal jàng école Al Azhar lañ daan jànge bu weddee mu yóbbante leen ñu fay depuis boobu ba léegi xale yi dañoo bàyyi am njàng léegi ñoom jàngatuñu man nag ku ma dimbali te yàlla tax ndax moom ma la doon dimbali bàyyi na la yow ci dum ca dëkk ba amoo ku la dimbali. bàyyi na ma ndax léegi ni ma ko mere moo tax léegi mu bàyyi ma joxatuma dara jàppaletuma si dara léegi dama sonn gis nga Dakar gi ma nekk nii damay ñëw comme nii ma ñëwee nii su ma nee ba xam ne sonn naa ci laay ñëw nekk fi di fóot ba am fi ay fukki fan ak juróom am lu ma dem toogaat balaa loolu di jeex weer bi dee ma ñëwaat ak sama am di jàmm yi ma amal fii nii ñoo fi nekk li ñuy yi may yéene di ma ko may mais bu dul loolu soxna si sonn naa fu sonn yem te dimbali ma ngir yàlla ak jëmi Sëñ Tuubaa ngeen jàllale ma sonn naa trop. waaw léegi alaaji lii nag moom léegi lan moo ci pexe. tësu sànq bi. waaw kii tamit mënul wut ay góor ak ay imaam ak yooyu dëkk ba ñu ñëw dem toog xale ba biir këram. waaw. mais est-ce que loi tamit maye na pour mu dem wuti ay police ak yooyu yëpp pour ñu ñëw dimbale ko ci doomam ji. doom ji est-ce que majeur la. bañ a majeur. mais tamit man def naa benn erreur ci sama laaj maa ngi doog gis ni sama laaj manqué na. waaw. ci yan anam lañ ko maye woon ci kër ji tamit. non loolu moom amul ay anam moom. sëy daal comme que xas na faa am. d'accord. non xam nga parfois xale jigéen nga may leen kun bëggul ñu daaw. waaw d'accord day am loolu leeraluñ ko aussi. waaw mais daw bi tam expliqué wul nga ñibbil beneen góor. mais dañ koy def. yow xamu xale. déet mën nga daw. alaay Mariama Socé mën nga daw. dem si say mbokk ak yooyu mais pas nga daw. ñibbil góor di ko faral dañ koy def de. dañoo am fit te sañ. def nañu lu ëpp it de. dañ koy def dañoo sañ am fit. daw ñu saala yaay ndeer.
ah dawul Sall yaay ndeer. xale jigéen. moo tax ñu leen di yóbbu ndeer. waaw ñu leen di yóbbu ndeer rek. ku ci dawul Sall yaay ndeer. ñu yóbbu la ndeer yóbbu la tey. wallaahi yóbbu la ndeer ak tey. ah kat liy tooy ci yow la jóge de. billaay da cay métti yaa ko yëg de. day wallaay sa ndey dina am naqar waaye la ca ëpp. yaa ko yëg de.